bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi tey mooy sunu ñeenteelu jotaay ci sunu téere bi di naxju qadaa'il xaaj noo ngi tàmbale ci wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fi naf'ihi wa xayruhu la yantahi mu ne wa yastawi dana yemoo mubtadi'un aji tàmbali wa muntahi ak aji jeexal fi nafahi ci njariñam la wa xayruhu yiwam wa nag laa yantahi du jeex mooy du daytalu is ngir qad xawaa laq na kayfiyatal wusuli melew àgg ga li axsanil axlaaqi jëm ca gën gaa rafeti jikko wal ma'muuli ak lañuy yaakaar lañuy mébét mu ne téere bi li ci nekk ci ay njariñ ak li ci nekk ci ay jubal ak li ci nekk ci ay jikko yu rafet moo xam kii doog a tàmbalee jàng wala ka jàng ba jeexal ñoo ci yem moo xam tamit ki nekk mag wala ki nekk ndaw ñoo ci yem moo xam koo xam ne day sóobu yoonu yàlla di doog a tàmbali wala koo xam ne dafa dem ba àgg lañ mën a tuddi ak àgg te mooy dem ba sa lépp di suñ borom loo def rek yàlla tax ñoo ci yemoo ñoom ñëpp daal danañ ko yittewoo njariñ li ci nekk ñoom ñëpp ñoo koy bokk mu ne bu dee yiw yi nga xam ne moo nekk ci téere bi nag nee na moom amul fenn fu muy yem maanaam aw yiwam yiw yi nekk ci téere bi suñu borom rek moo xam fa mu yem li waral loolu mu ne téere bi dafa ëmb day jàngale yoon wañ mën a jaar ngir àgg ca jikko yu rafet ya te jikko yu rafet yi nag mooy tax a mën a jariñu ci suñ borom te loolu ñëpp a ko soxla kon loolu amul kenn ku koy jël bàyyi moroom ja téere bi day jàngale melow àgg ca suñ borom subhanahu wa taala te melow àgg ci suñ borom mooy ay teggin suñ borom ku ñàkk teggin dafa dem lépp loo bëgg di ko wut tamit ay teggin moo la ko mën a jotal kon nag téere bi day jàngale yoon wax samaytuhu tuddee naa ko nahja qadaa'il xaaji yoonu fajug aajo mooy ngirum fajug aajo mooy aw yoon fii xasdi zar'i cheikhina ci ngóob mbayum sunu sëriñ addal xaaji te mooy addal xaaji al imam al cheikh addal xaaji moo la mu wesaroon loolu waxoon na ko moom la sëriñ bi jël way ko kon nag dafa mel ne addal xaaji mi cheikh bi dafa bayoon ci misaal toolu dugubam ba mu des góob dong sëriñ bi moom ñëw góob ko defar ko ba mu doon luñ mën a jëfandikoo mooy da ko wesaroon moom mu ñëw way ko loolu la bëgg a wax wa asalu maa ngi ñaan wala dinaa ñaan allah yàlla rabbi mi saa boroom at taqabula nangu ga bi fadlihi ci ak mbaaxam mooy ci ngëneelam la wa an yutimma ak ba muy mottali ala amala jëf ja wa an yakkoon ak ba dana nekk moom téere bi kasmihi di mel na turam wi fa yuslihu te muy yéwénal muy defar axwaala man mbiri ka nga xam ne wala melow ka nga xam ne yaqra'uhu dana ko jàng fa yuflihu tamit texe mu ne maa ngi ñaan saa borom subhanahu wa taala mu defal ma ci ak nangu maanaam mu gërëm ko bu koy gërëm nag bu mu jéem a xool naan téere bi nu mu mel ak lu mu làmboo ndax doomu aadama lépp lu mu jëf ak manki mën na caa feeñ te yàlla képp ku mu xool sa jëf te xoolu ko ak ngëneelam rek mën na ko bañ a nangu moo tax ma ne na ko xool ci ngëneelam maa ngi ñaan yàlla saa borom mu mottalil ma ko moo ko tàmbalee mu mat ak jàmm maa ngi koy ñaane téere bi képp ko jàng mu defar ko defar ay mbiram ba kooka ami teggin te ko ami teggin da nga fay jaar a pexe su ko defee kon téere bi day mel ne aw turam mooy yoon lay doon aw yoon woo xam ne képp ku bëgg a defar say teggin boo ca jaaree rek nga mën koo am wa an yu'idhani ak ba dana ma musal moom yàlla mina riyaa ci ngistal wala ujubi ak aaw mooy naw jëf bil muxtaari ca darajay kañu tànn zilliwaay na mooy kay borom paresol ba wa min siwaahuma ak lu bokkut ak ñoom ñaar ñooñi mooy riyaa ak ujbu mina razaili ci xeeti caay-saay yi ci xeeti
melo yi nga xam ne ay melo yu ñaaw la min ar-rasaa'il ci xeetu meloy saay-saay yi waan ye juuda ak ba dana tabe liee ñeel ma mooy ba dana ma may bil fadaa'ili ca ngëneel ya waan yu aytani ak ba dana ma musal taala kawe na abada fawu min charri iblisa ci bon boni iblis ci ayu iblis allasi iblis ma nga xam ne tamarrada féttéerlu na mooy dëgër na bopp won ginnaaw attey suñu borom ak i ndigalam mu ne maa ngi ñaan saa borom musal ma ci ngistal mooy def dara te yàlla taxut ngir nit ñi wala ñu tàggal wala yu mel noonu bokk na ci bàkkaar yu mag yi yonent bi nee noonu mooy bokkaale bu ndaw maa ngi ñaan mu musal ma ci aaw mooy naw jëf def dara ba noppi wëlbati ko naw ko lool lañ ci yàlla musal ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy borom parisol ba yonent bi nee na aadamu wa man duunahu tahta liwaa'i yawmal xiyaam maanaam aadam ak mboolem yonent yi ko féete ginnaaw bu yawmal xiyaam ci sama parisol bii la ñu yaakaar nga ne day tàng nit ñi di wut fu ñu kerloo sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ñaan yàlla musal ma ci yeneen xeetu jikko yoo xam ne moom la ñu tudd ar-razaa'il mooy jikkoy caay-caay yi mboolem jikko joo xam ne yàlla gërëmu ko te mu mën a dox diggante jaam bi ak yàlla moom la ñu tudd ar-razaa'il mooy xeetu caay-caay yi maa ngi ñaan yàlla musal ma ci ñoom ñëpp maa ngi ñaan yàlla mu may ma ay ngëneelam ñaar moo am ar-razaa'il ak al-fadaa'il ar-razaa'il mooy ñu fóot la ba nga set ci jikko yu ñaaw yi nga doog a am al-fadaa'il jikko yu rafet yi waaye ñoom ñaar mënuñoo daje maanaam daal booy duy ndox da ngay raxas sa bidon wala sa sewo ba mu set ngay doog a duy waaye bu fekkee dafa taq nga duy ndox mi tamit day taqaat day wëlbati ko taqaat kon da ngay sangu ba set ba sa yaram am tilim ngay doog a sol yére yu weex waaye boo jekke tilim taq sol yére yu weex sa yaram day yàqaat yére yi mu ne mi ngi ñaan saa borom subhanahu wa taala musal ko ci iblis ak ay bonam iblis mi nga xam ne dafa féttéerlu suñ borom digal ko mu taxaw lànk sa amu ci dara lu muy kersaw mooy tamarroda dafa féttéerlu wa sharri ma ak boni lépp loo xam ne xalaxa bind na ko moom yàlla fil ardi ci suuf wama ak la nga xam ne xalaxa bind na ko fi samaa'i ca asamaan dañoo dagg igi wama baynahuma ak la nekk seen diggante ñoom ñaar waaye iblis dong waxuma ko waaye mboolem lu bon moo xam lu nekk ci asamaan wala suufa la ca diggante bi lépp lu fi bon te yàqalaate rek maa ngi ñaan saa borom mu musal ma ci te ñett yooyu ñu am li nekk ca kaw li nekk ci suuf ak li ci diggante bi waane yejuude ak ba dana tabe liee ñeel ma dana tabe mooy dana ma may rek bittibaa'i xayril wara ci topp ngën gi mbindéef al mushaffa'i kadi ku ñu nangu amram moom al mutaa'i kadi ku ñu topp baada salaati ginnaaw ak julleem moom yàlla ginnaaw ak dollee teralam alayhi ci yonante bi salaam ànd ak dollee wóolu wa alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak sahabaam ya bilan fisaam ci luru dog maa ngi ñaan saa borom mu dimbali ma may ma teg sama tànk fa ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon moom mi nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam moom rek la yàlla di déglu ñuy tudde ash-shafaatul kubra ramm mu mag ma kuñ dem ci yonante yi rek da ngay wax ne man tey dama tiit mag ñëpp a yam maanaam saa bopp laa tal waaye yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy nangoo jóg ci tawfiq suñ borom wax ak suñ borom doog a atte jaam ñi ramm yee ca tegu nag moom ñu bare bari mën nañ ko moo la sëñ Tuubaa di wax ne yawmal xiyaamati taati ruslu xaatibatan wal anbiyaau lahu wal kullu xad wakima yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima mu ne maa ngi ñaan yonante bi sallallahu alayhi wasallam moom yi yàlla def ci moom salaatu ak salaam moom ak waa këram ak ay njabootam goo xam ne amul fenn fu mu yem huna fii nag intahat la jeexe tarjamatul kitaabi tarjumaani téere bi maanaam li may jiital ci téere bi falaana léegi cosaan ni mooy falaana léegi ansarifu danaa wëlbatiku danaa soppiku lil aadaa bi jëm ca teggin ya nee na li may jiital ci téere bi maanaam foofu la yem léegi nag la ca tege mooy ma wëlbatiku dem ci téere bi ak li nga xam ne moo ma tax a jóg